أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأحناني وأكرم به ربه والعصر إن الإنسان لفي قسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw sant yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal te sàkku ci yéen ñaan di am mbégte lool dellusiwaat ci seen jataay bi di ñaanal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké yàlla dolli ngërëmam ak i leeram ci barsàqil Muhammadiya te yàlla taas na ci barkeem di ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadoul Mourtada suñu borom defal ko riddan wa rahmatan minallahil bati te ñaan googu ñu ngi ci yéenewaale bépp doomi Seexul Xadim bu góor ak bu jigéen di ñaan yàlla dolli seeni ngërëm di siyaare Cheikh Sidil Muxtaar yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba lim bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu matalee ko nam ko soobe di ñaanal Seydina Xamsatu Mbàkke Sooyubu yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba lim bëgg a liggéeyal sëñ Bàmba lépp mu defee ko nam ko soobe te bu yàlla nangoo sunu ñaan fulal na ko ba mu toll ni pepp suuf yi ak duusi géej gi ak ndoxum taw mi mu jagleel ko Sëriñ Xamsa Sooyubu mbokk yi ñu nuyu ñëpp baalu àq ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan njéggal ci sunu borom di ñaan yàlla defal nu ak njub yàlla toppaloo nu njub ak yonent bi ak ay saxaabaam di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi di ñaanal yi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital yi nga xam ne dañoo feebar ak ñi nga xam ne dañuy sooxaale feebar boo xamante ni dafa nekk ci ñoom yàlla defal leen sifa ak ñi nga xam ne tamit ñi ngi waaxu di dem te yëgunu feebar nekk ci ñoom te yëgagun ko yàlla leen ci yàlla saafara di dellusiwaat nag tey suñu jataayu tey bi ñu fas yéene waxtaane lenn muy lu jëm ci wàllu ñaan nag ku nekk xam na ne lu rëy la ci biir lislaam ci diine lislaam lu am solo lay tamit loo xamante ni mën na ne ngànnaay lu rëy la loo xamante ni ngànnaayal jullit la waaye ci loolu ci ñaan yi tamit leen waxtaane ñaan ak sartoom ay sartam ak lay tax ñaan nangu ak waxtu yi nga xam ne waxtu la yun baaxoo di ñaan waxtu la yun taamoo ñaan nga xam ne soo ci ñaanee sag ñaan yàlla mën na koo gaaw a nangu xam ngeen ne ñaan mën ngaa ñaan tey ren mën ngaa ñaan tey yàlla nekk ba déwén wala fi ñaar fukki at wala téeméeri at wala juróom fukki at mu soog la ko nangul te xam ngeen ne ñaan it mën ngaa ñaan lii nga bëgg nii mën nga koo ñaan yàlla xam ne lii gënut ci yow mu soppil la ko leneen loolu it ci wàllu ñaan la yàlla du gàntu genn ñaan waaye ñaan gi day xam jamono yi ni ñaan gi moo gën ñaan ko am na loo xamante nii tamit dañ koo war a ñaan loo xamante nii waruñu ko ñaan loo xam ne dañ ko war a ñaan ci sarti ñaan leen war a ñaan ak loo xam ne waruñu koo ñaan loolu dinañ ci wax ci masala leen war a ñaan ak loo xamante ni lu mën a nekk la mooy lu mën a nekk mooy di ñaan yàlla nga koy ñaan di ko ñaan naa ko yàlla na démb delsiwaat tey loolu ñàkk teggin yàlla ak lu mënta nekk loo xamante ni lu jomb la lu mënta nekk kenn du ko ñaan loolu bokkut ci sart ñaan waaye ñaan it ñu xam ne ak jaamu yàlla la ak jaamu yàlla gu rëy la goo xamante ni ku kawe la ndax li muy tegtale mooy yow dangaa lot amoo dara mënoo dara kon am nga ab buur boo xamante ni ku man la ku man lépp moom nga toroxlu ci wetam di ñaan sarti ñaan it bokk na ci ngay toroxlu yàlla bokk na ci jaamu yàlla yi ko gënal mooy ku koy ñaan ndax ku koy ñaan rek waxtu bu nekk day yëg ne kon am na jaam boo xamante ni mi ngi toroxlu am na lu mu tële am na loo xam ne mënu ko li xew léegi ak nga dégg ñu koy waxee loolu yaakaar naa bu fekkoon ñoom firi nañ baat bi wala jubu gi te xam ne loolu du waxin man na mu ma dara man yëguma kenn man alhamdulillah dëgg la cant la waaye loolu lépp lu mu am rek war ngaa dellusiwaat sa xel ci yàlla ndax yàlla dañ ko war a ñaan boo ko ñaanut woon ndax yim la may dafa bari lool ak wér dees na ko ñaan dees na ñaan gudd fan waaye dees na ñaan ak njub dees na ñaan i tamit doon ab jullit boo xamante ni bu yàlla nangu sa jullit
loolu bokk na ci sart nga koy nit di ko ñaan yàlla nangu sa jëf ci nga jëf muy ju baax yàlla nangu ko te fulal la ko nga ñaan yàlla mu nangu ñaan gi ba noppi fulal la ko jañal la ko. xam ngeen dañuy ñaan leen ragal di ñaan mu dem di ñaan li nu bëgg mu taseeg ñun loolu lépp ci xeetu ñaan la xeetu jaamu yàlla la jaamu yàlla gu foor la goo xamante ni yàlla moo wax ne waxoon naa tamit ne ngànnaay la te sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na asilaahul mu'minina ngànnaay li gën a rëy ci jullit mooy ñaan. xam ngeen ne ñaan nag yi tax nga am yaakaar ne am na wala nekk na bokk na ci yow ngay lekk lu lew nit ku su lekk lu lew su ñaanee tamit ñaan gi yàlla du ko nangu. moo tax sarti dëgg ñaan bokk na ci nga lekk lu lew bokk na tamit ngay maandu nit koo xam ne dafa maandu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki daal bokk na ci rafet ak lislaamam mu maandu ci loo xamante ni du rafetal lislaamam maandu loo xam ne li ko wolof yi waxe maandu lu sa yoon nekkul loolu dina tax. bokk na ci tamit ci ñaan mooy ñaan waxoon naa ko nga ñaan lu mën a am loo xamante ni lu mën a nekk la maanaam masala xam ngeen ne kenn du ñaan loo xamante ni dafa lu paase kenn du ko ñaan. di ñaan tamit koo xamante ni dafa faatu ngay ñaan yàlla indiwaat ko àdduna xam nga loolu mënul nekk loo xamante ni dafa nekkoon mënul nekk kon bokk na ci di ñaan lu mën a nekk loolu bokk na ci saar. bokk na ci booy ñaanit nga tàmbalee ci sa bopp di ñaanal sa bopp boo ñaane nga ñaanal sa bopp ñaan yàlla nangu ko. bokk na ci tamit ngay ñaanal say waajur sa ñaari waajur suñ génnee àdduna sa rawatina suñ fi nekkatul nga leen di ñaan la. bokk na yi tamit nga ameel njukkal di ñaanal jullit yi nga xam ne yàlla da leen a ñoom ñu ngi ci kaw suuf ak jullit yi nekk ci biir suuf yooyu it nga leen di ñaanal. di ñaanal tamit koo xamante ni bokk leen diine masala ngay ñaanal koo xam ne bokk leen diine ab yéefar nga koy ñaanal wala chrétien loolu it dañ koy aaye. wala boog boo leen di ñaanal nga ñaanal leen ñoom ñu dugg ci diine lislaam ñu tuub dugg ci diine lislaam waaye doo leen ñaanal gudd fan doo leen ñaanal wërsëg yu bare yooyu doo leen ko ñaanal ndax ginnaaw liñ ciy def du lu neex yàlla. li nga leen sañ ñaanal daal mooy ñaanal leen ñoom ñu kii buñ fi jógee tamit ñoom ñooñu doo dem ci seen ab denc doo dem ci seen ab dëj doo dem fan leen di denc déedéet doo fa dem loolu doo fa dem ndax bokk leen diine. doo leen ñaanal li nga leen sañ ñaanal daal mooy ñaanal leen ñoom ñu dugg ci diine lislaam loolu sañ nga leen koo ñaanal. bokk na ji tamit ci ñaan mooy nit ki balaa ñaan mu def ak jaamu yàlla benn mu julli bu noppee ñaan wala mu def genn jaamu yàlla daal loolu bokk na ci wala mu saraxe bokk na ci li tax ñaan gaaw a nangu. xam ngeen saraxe xeetu ñaan la ndax yàlla dalay fangal yi nga xam ne ragaloon nga ko ak yi nga xam ne danga ko doon xëcc di ko ñoddi fekk na nag saraxe yooyu saraxe ngir yàlla waaye doo saraxe ngir damay examen bëgg a gañe kon naa saraxe ndax xaj na loolu tax loolu du saraxe da ngay saraxe li wàccillaahi mooy saraxe ngir jëmmi yàlla. wala nga ne damay passé permis wala nga ne damay lijjanti place kon naa xëy saraxe bekki suukar wala yaa xam ni ko Sénégal yi defee wala ñu digal la ko sax ak yooyu saraxeel ay kayiti tabax wala saraxeel ñaari guro wala ñetti guro benn bi jox ko ku jigéen yooyu du xeetu saraxe du xeetu jaamu yàlla. ñaani tamit des na ko sàkkoo ci ki nga xam ne dafay jaamu yàlla des na ko sàkku ci moom koo xamante ni dangaa yaakaar ci moom ak jaamu yàlla ak ragal yàlla nga koy ñaanlu waaye ñaan moom yàlla lañ ko war a def ñaan yàlla waaye nag
mën ngaa def tawasulu ci kii nga jàpp ne moom moo la gën a ragal yàlla ngay def ñaan di ñaan lu ci moom. ndax Seydina Omar bi Abbas di dem daf ko wax ne kon bul nu fàtte ci ñaan bul nu fàtte ci ñaan bul nu fàtte ci ñaan kon loolu tawasul la def ci moom bul nu fàtte ci ñaan. am na ay béréb yi tamit yoo xam ne dañ ko taamu di fa ñaan béréb yi nii jaamoo yàlla taamu noonu di fa toog di fa ñaan di ñaan yàlla ndax béréb la boo xamante ni bu ñuy jaamoo yàlla. bokk na ci tamit ci ñaan mooy yowit na ngay sellal sa xol di ñaan ndax jullit di ñaan lu rek jàpp ne moom bu ñaanee yàlla du ko nangu loolu ci ñàkk xam yàlla la ak doye di te loolu bari na. am na ñoo xam ne dañ koy liggéey wane ne dañuy ñaan dañ leen di fay da fekk ne dëgg la bu fekkee dañ lay duggal xalwa wala dañ lay wérdal nangam yàlla na ñoom ñu fayeeku la wala ñu laaj la te ñoom sax buñ lay laajunu la ci jëmmi ñaanal la ni ñaan ngir mu am xañ na jëmmi li dagan mooy jëmmi duggal la xalwa wala mu toog di la jàngal dala wala mu lay wérdal coono boobu muy daj ci loolu sañ na ko fayeeku waaye jëmmi dama lay ñaanal nga fay ma loolu xamuñu ko. bokk na ci ñaanit ngay ñaan ci sunna di ñaan ci sunna di ñaani sunna xam ngeen ne yàlla lu nekk na koy nangu mën naa nangoo lu nekk waaye ñaan gi gën a baax ci jullit mooy yonent bi daan ñaane di ñaan ci sunna. booy ñaanit na ngay wax li nga xam ne ñaan la goo xamante ni gun xam la mu bañ a doon ay xeeti jat yooyu wane na da ngay jat wala dara ndax boo gisee ñuy bañ nga wax baat yoo xamante ni xamoo ko dañuy wax baat yi xamoo baat yi lan lay def xamoo baat la yoo xamante ni li muy wax xañ na luy jëm la ci kufru wala luy jëm ci weddi yàlla wala dara comme xamoo baat yi del ñaan ci baat yi nga xame. ñaan ci wàllu wax ko ci arab ak wax ci wolof yépp ñoo yem waaye jëmmi sunna moom xam na ne wax ci arab yi tamit taamos na ko boo ko mënee boo ko mënul tamit ak boo ko mënee boo ko mënul tamit yépp dagan na pour nga ñaan ci bu la neexee nga ñaan ci wolof wax bu la neexee nga ñaan ci waaye na nga xam baat yi daal li muy tekki. waaye ñaan ci sunna nag ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def ak ñaan yi nga xam ne moo waroon yooyu it kuy ñaan bëgg nañ ngay ñaan ci façon boobu. yow ci sa bopp tamit nga sellal sa bopp di ñaanal sa bopp di ñaan ci kër gi sa njaboot boo dee boroom kër ngay ñaan boo jullee comme li waxoon ak jaamu yàlla boo defee genn jaamu yàlla bu la neexee boo bëggee ñaan nga jàng alxuraan ba noppi ñaan wala nga jóg julli ñaari rakka ba noppee ñaan wala jaamu yàlla boo bëgg a def dina tax. bokk na ci li ma waxoon ne lii tax ñuy gaaw a nangu sa ñaan mooy lekk lu lew. am na ñu wax ne lu lewut du law te biir bu ci ràgg-ràgg ki ngay ñaan looy tamit da ngay séentu ci moom ay ngëneel pour doxale sa diggante ñaan lu ci. bari na ñoo xamante ni fi ñu toll bu leen dara jotee dana nan ko yóbbu ci diw sàngam mu ñaan nan yóbbu nangam te amaana yow moom di ko yóbbulu boo ñaanoon rek suñu borom nangu ko ndax ñaan na sa xol sedd nga lekk lu lew nga ñaan la nga mën a ñaan ko ci sa aajo ndax koo man di demit ñaan googu ci yàlla rek suñu borom lay ñaan kon ñaan yow it nga ñaan dëgg la ñaan lu tamit xam nañ ko seral xolu nit ñaanal ko loolu xam nañ ko. bokk na ci di ñaanal li ma waxoon way dawlu yi ndax ñaan xam ngeen ne ñoom it dañ lay ñaanal te doona wax ne ñaan ñoom seeni ñaan yàlla du ko delloo moo tax ñuy wax ne nit ki su bëggee gudd fan nay def lii nay fexe ñiy dund mu leen di jariñ ci wàllu wërsëgën ak ci wàllu kii ñu koy ñaanal mu yàgg fi moom ñoom dañ koy ñaanal mu yàgg fi waaye moom muy ñaanal ñi li nga xam ne ñooy way dawlu yooyu itam boo leen di ñaanal ñoom dañ lay ñaanal nga yàgg fi ndax ñaan googu nga leen di sarax di leen ko jox dañuy bëgg muy bari te boo fi nekkee rek xam nañ la lay mën a nekk waaye boo leen fekkee yàgg ñoom a yem say jëf yëpp day dog moo tax kon ñu bëgg nit ki soo fi nekkee ngay jariñ ñi fi nekk di jariñ ne la loolu it da ngay gis ne jataay yi ñooñu way dawlu yi war ñu bari dañ leen di fàtte nga xam ne da ngay gis koo xam te ni day yendoo ñaanal niw sàngam diw yàlla na ko yàlla may fan wu gudd yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na yàlla yokk alalam yàlla na yàlla yokk nangam te way dawlu yee toog rek fàttaliku leen yenn jamono duñ ko def te kii ngay ñaanal lii
amaana moom mën naa ñaanal boppam lool sax waaye nga topp ñaanal ñooñu ba fàtte ñili te loolu ku nekk ku am xel ku nekk war ngay xalaat ñooñu di leen fàttaliku ci ay ñaan xam ne seen jëf yépp dog na li leen dese mooy ñaan. xam ngeen ne julli gi ñu leen di defal sax julleeg ñaan la toog dajale jàng ay lixlaas wala jàng alxuraan ñaanal leen. am na ñi nga xamante ni dana wax ne di jàngal ab néew alxuraan wala dara ñoom xañ na dañ koo boole ci biddaa yi waaye ku nekk xam na ne du biddaa. ñoom nag fi ñu sukkandikoo am na ci ñuy wax ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ëppoon yërmande ci jaam yi te moom daaw ko def waaye yonante bi nga xam ne dafa teewoon nekk fi saaba yi nekk fi ñu nekk ak yonante bi yiw woowu ñu koy am yonante bi toog di ñaanal néew yi fi mu nekk yaakaar naa ne jarut woon néew yi soxlawul woon na nit ñi dajaloo di leen jàngal waaye yonante bi taxawoon nekk ci seen biir wala nekk ci kaw suuf di leen sànni ay ñaan yaakaar naa ne doyoon na leen sëkk walis mbooloo mépp di dajaloo di jàng di ñaan biñ demee ba nit ñu baax bareetul wala ñi bari nit ñi soxla nañ wala ñoom booba xañ ne néew yu foofa bu ñu yëgoon ne soxla woon nañ ko wala ñu kii ko kon mën amaana dajaloo yonent bi di leen waaye xam na ne ak ñaanam doy na leen doy na pour ñu ñaanal leen bi ñu xamee ne jamono agsi na fii ba lëndëm mooy dajaloo di ñaanal ay jullit nag ndax mbooloo mi ñaan xañ na ñu am ñun ci nangu seen ak ñaan moo tax ñuy dajaloo di leen ñaanal loolu bokk na ci di ñaan ñu ñaanal way dawlu yi yooyu di ñaanal ndax Sëñ Tuubaa nee na ñaan dina jariñ ki fi nekk waaye dina jariñ ki nga xam ne moo koy def kon yooyu bokk na ci lii tax ñaan sax dina am day àndal ak dikk ñaan bi nga ñaan yàlla ne ko dama bëgg ñaan ko di ñaan dara yàlla xam ne lii su dikkee yow da ngay faatu di ñaan yàlla wërsëg bu bare bari yàlla xam ne yow bu wërsëg bu dikkee da ngay daal di faatu mu ne kon naa ko ñàkkal te àndal ab diggam ñu àndalaat sab dikk fa ba mu gën a sori moo tax booy ñaan bokk na ci yàlla yow yaa xam li gën ci man maa ngi ñaan nga defal ma ko te soo ma ko defalee nga fulal ma ko jañal ma ko bu dee fan moom moo xam li gën moo gis moo tax mag ñi dañ daan wax ne li gën ñoom li gën daawuñu jàkkaarloo mbir rek ñaan ko waaye dañ daan ñaan yàlla mbir mii su fekkee ne moo gën ci man nag ma ko defal su fekkee gënul yenn saa yi nit di ñaan yàlla na ma may soxna nangam yàlla naa am xaalis nangam loolu ñëw doo ko fekkee xam nga loolu kon day mel ni jarut woon ñaan di ñaan yàlla naa ami oto yàlla naa jot procès sàngam yàlla naa jot ci ndaw si yàlla na ma ko may yàlla na ñu may la ndaw si nga dem bay bëgg a céetal mu faatu wala nga faatu yow xam nga loolu jarut woon nga ñaan alal ju bari alal ji tege ci sa loxo nga jóg bëgg cee jëfandikoo wala séentu alal ji di ñëw far nga faatu moo tax ñaan danga ñaan lii yàlla wottal la ko nangule bokk na ci borom ki xam-xam yi ñu daan ñaan xam nga am na koo xamante ni dafa mas a ñaan yàlla ne ko waa di ñaan suñ borom di ñaan ba suñ borom ne ko yow de di nga dund juróom-ñaar fukki at di nga ko dund juróom-ñaar fukki at di nga ko de may nan la ko pour nga dund ko mu daal di wëlbati ko di fecc mut xumba man de kon war na maa toogaat ba ci kanam ma soog a tàmbali naa dund juróom-ñaar fukki at te mujj rek moo am solo naa toogaat ndekete boobu juróom-ñaari fan a ko dese juróom-ñaari fan am koo xamante ni moo tax yàlla lim lay defal moom rek mooy am sañ-sañu yàlla mën na leen du ma def dara ba noppi def ko te fekk ne waxam du deñ xam na ni ki nga xam ne dafa am benn màqaam moom doon sàkku dem ci àll ba toog di ñaan te fekk na xamaloon na benn waaye beneen moroomu wàlliwoom ne ko mbokk mi nga gis mu toog di ñaan dina dund téeméeri at dina ko dina dund waaye juróom fukki at nangam nee na mu xamal ko ba mu leer na mu xamal la yàlla xamal na ko ne ko juróom fukki at dina ko dundaat nee na mu daal dikkaat fekk waa ji gaynde rey ko ba di ko lekk mu ne man koy jëlale naa maanaam mu toog juróomi fan faatu mu dikkaat daal ne suñu borom man ne jaaxle naa waxuma la danga maa waxoon ne ma juróom fukki at lay dundaat te mu ngi nii juróomi fan la dund
jëlale naa juróomi fan yi waaye gaynde gii di rey ko ba di ko lekk nii ci ku toll nii ci nitu yàlla. mu ne ko waaw kii dafa am màqaama moom doon sàkku moo xamante ni lay tax mu mën a am màqaama mooy gaynde gi rey ko lekk ko rek mooy tax fi mu toll màqaama moom mu doon sàkku am na ko tey bis nekk tey. kon yàlla moom moo xam li taw. ñaani tamit bokk na ci waxoon naa ko di lekk lu lew, bokk na yi tamit di bari looy julli benn looy julli ci yonent bi salaa salaam wala looy julli nii rek di julli di naafila di wér fonk julli sax dafa bokk ci li tax sa ñaan di nangu. julli bokk na ci boo jullee ba noppi nga ñaan, bokk na ci julli yooyu. julli lu bari daal day tax day tax bàkkaar yu bari, day tax doo bari bàkkaar ndax boo bariwul bàkkaar ci ngay sa ñaan di gën a gaaw a nangu. waaye fekk yaa ngi yor bàkkaar boobu day tax sa ñaan yooyu nga lekk lu lewut wala nga yoreel nit bor bañ koo fay wala nga yoreel ko àq wala nga jëw ko wala nga def ko. moo tax alxuraan di wax inna salaata tanha anil faxsaa'i wal munkar. nee na julli day tax yu bon yi doo ko mën a def. di tuub bi tamit dinay tax tuub li nga ciy jublu mooy bàkkaar yi ngay def te xam ko ak yi nga xamul te yàlla dafa bokk tamit ci di ko tuubal di xam ne ab buur la ku màgg la moo mën a jéggalaat ndax yàlla yonent bi salaa salaam nee na maag Isaa ibnu Maryam sax bu nu yàlla réglé ci suñuy jëf dina nu mbugal. moo tax di tuub gu bari di tuub fekk na am nga jaam yàlla sax bëgg na ku koy tooñ di tuub ndax wax na ne yéen bu ngeen ma dut woon tooñ dinaa wut ñeneen ñu tooñ di ma jéggalu jëmmi jéggalu gi mu xam ne moom mooy buur loolu moo koy neex. moo tax di tuub lu bari yonent bi salaa salaam nee na dee leen tuub man dinaa tuub lu mat juróom-ñaar fukki yoon bis bu nekk te dina tuub lu ëpp loolu dina ko tuub juróom-ñaar fukk waxoon naa ko ne arab ñoo bëgg juróom-ñaar day lim bu foor ci ñoom moo tax toujours bu ñuy wax juróom-ñaar fukk junni yoon juróom-ñaar fukk juróom-ñaar yooyu la ñuy bari lu ñuy lim. bokk na ci li nangu ñaan mooy ngay fàttaliku dee di fàttaliku li tax ngay mën a ñaan di teewlu mooy ngay fàttaliku dee dem di siyaare ci bàmmeel yi. boo demee ci bàmmeel yi sa xel dellusiwaat sa xol tooy ngay ñaan loolu dina tax sa ñaan di nangu. ngay tuub boole kook di dem ci armeel yi di xool ñi nga xam ne da ngeen a àndoon mu leer na le bàmmeel bi kii yaa gasoon bàmmeelam yaa ko fi dugal te moom boobu ba léegi saa boo dikkatee bëgg a gis lu jeexital ci moom yaa fi ñëw. kon loolu bokk na di dem ci bàmmeel yooyu waxtu woowu di fa siyaare ñu baax ñi nga xam ne xamoon nga leen ci baax waxtu yooyu ngay siyaare waxtu yu ni nangu ay ñaan la ndax ñoom boo leen ñaanalee ba noppi buñ lay ñaanal yàlla day nangu seen ñaan te yow ñaan gi nga leen di ñaanal li tamit yàlla daf koy nangu ndax ñu tëlee leen ñoo xam ne amatul benn pexe bi am mooy pexe ñaan. moo tax bàmmeel boo ci duggee rek del ñaan ci ay armeel ñu bëgg boo rombee ay armeel nga sarax leen ay ñaan rawatina bu dee waajur ak doom bu dee kii am na ku baax ku wax ne armeel yi boo ci duggee nii ñi la xamoon nga nekk ak ñoom xarit wala ñu xam la dañuy wax waaye diw sàngam di dugg si ne ci armeel ndax ma am ak ñaan ndax ma am fukki Ixlaas ak benn wala ndax ma am nangam lu ma jàngal sarax ma ko. nee na boo duggee noonu ba génnaat ñaanaloo leen nag xam nga dañ lay mere ndax yaakaaroon buñ la merewul sax dangaa tas seen yaakaar ndax ñi ngi yaakaaroon ne boo duggee di nga leen sarax ñaan moo tax boo duggee armeel ñaanal ñépp boo mënta kii seet ñaanal leen ñoom ñu fi tëdd ndax loolu li nga leen defal di nga ko soxla seet ñoo xamante ni xam nga ay yaakaar ne nitu yàlla la loolu ci tegtal bi ñu koy xamee rek mooy tegtalu gis ko mu daan topp sunna di julli di woor nga gisoon ko mu nekk nitu sunna xam ne ku ragaloon yàlla la ci kaw biir gi biiru yàlla la yenn saa yi sax nga jàppe ko ragal yàlla fekk biiram ragalu ca yàlla ku bëgg àdduna la koo xamante ragalut yàlla. moo tax waykat bi rubba xabri yu saari wa saaxiboo fi naari nee na yenn saa yi nga gis waajoo xam ne dafa takk ay fas fu sore ñëw di siyaare si bàmmeel fekk na ka muy siyaarab kooku ma nga sawara la xadarallah yàlla na ci yàlla musal.
moo tax daal njortu lu rafet ci jullit ak rafetal sa biir ak sa biti baax na lool ci jullit waxoon naa ko tamit mooy bala ngaa ñaan na nga def ak jaamu yàlla ba noppi boo defee jaamu yàlla ba noppi soo ko ñaan ak ñaan gi nga xam ne tamit ñaan yi nangu gaaw a nangu ñaan des na ko gaaw a nangu ci jamono boo xam ne ci jamono waxtu gaaw a nangu ñaan la maanaam nit koo xam ne dañ koo tooñ kun tooñ dañuy gaaw a nangu ñaanam waxtu bi muy ñaan suñ borom doxaliwutul benn kiiraay ci digganteem ak moom moo tax ñuy wax ñaan am na jamono yuñ koy xam jamono yi ñu koy gaaw a nangu dina tax boo ñaanee sa mbir gaaw a faju di nga gis kuy ñaan ay mbir yu yàgg di ko ñaanu fekk na waxtu ñaan la xamul waxtu yi nga xam ne béréb yoo xamante ni ku fa ñaan yàlla du gàntal sa ñaan dina la ko delloo benn mu defal la nga doon ñaan su xam ne lii moo gën na baax na mu defal la fekk na gënul mu wottal la ko leneen lu gën ci yow moo tax waxtu yi tamit dina baax wax na ne kin tooñ ki nga xam ne nit daa tooñ daa jël alalam wala da ko ëpp doole duma ko wala nit koo xamante ni danga xam ne néew na doole nga jël ko alalam wala nga jël alalam ba noppi yóbbu ko police la yaa xam foo ko mën a yóbbu waaye li nga ko wan daal mooy wane ne danga amul doole nga tooñ ko nii jaay ko doole te xam ne doole yàlla rek a ko am moo tax yàlla di farak waa jooju nga xam ne dañ koo tooñ te amul doole yàlla ne ko noppil yow amoo doole waaye man am naa doole yow li ngay ñàkk doole ñaanal rek seetal loo bëgg a ñaan ci waa ji ne ko ñaan ko rek ak jooju mu la yoreel mu delluwaat ci moom wala noonu mu la def ma defal la ko ndaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dee leen moytu ñaan ak kun tooñ ndax jamono boobu muy ñaan lu nekk ci xelam mu ñaan ko rek yenn saa yi nga gis nit koo xam dee gi muy dee day gaaw lool fekk na dafa tooñoon nit jël alalam jàpp ne raw na avocat yi ne ko yow no bindal ko no lii xaw ma noonu koy waxee fexe ba génne ko ba wane ne toppatuñ ko dara waa ji moom mënatu ca dara fekk na nag moom booba tooñ gën ko tooñ tax na yàlla faral ko yàlla ne ko ñaanal yonent bi nee na diggante boo ñaane booy tàllal say loxo rek di ñaan may faj may la nga bëgg ma defal la ko moo tax wax ne ittaqi daxwatal maslooma fa innaha laysa baynaha wa bayna llahi ijaabun ne diggante boobu daal waajooju muy ñaan day am ijaab ci diggante ak borom lu mu ñaan rek moo tax yenn saa nga gis nit di ñaan gi gaaw na yow sa ñaan gi gaaw na de moo tax yenn saa yi jullit ne la kenn ne la bàyyee naa la ak yàlla bàyyee naa ko ak yàlla fekk na baat bi woyof na lool tuuti na bu ko defee ne yàlla day nekk partenaire am moo tax moytu ko baax na lool te yaakaar naa ne am na ñoo xam ne xam nañ ne ku nu ëpp doole wan ko ñu dugg ci waxtu yi nga xam ne tamit des na ko nangu ñaan wax nañ ne téere yi wax nañ ne waxtu yi nii nangu ñaan bokk na ci nit ki su wooree bay dog waxtu woowu mu woor bay dog waxtu wu nii nangu ñaan la ci moom nga xam ne daf ko wooroon ba fi muy jële tàndarma bi di kii waxtu woowu muy bëgg a dog noonu waxtu woowu muy dog waxtu wu nii nangu ñaan la ci moom waxtu la woo xamante ni boroom xam-xam nee na nit ki xam ngeen ne ku wóor lekkul defu dara gémmañam day xaw amee xet waaye nee na ci suñ borom xet ak parfum lay amee foofu suñ borom ci par ko ak bëgg ko moo tax ñu ne waxtu woowu lum ci ñaan rek suñ borom da koy nangu moo tax waxtu woowu boo ci tollatee del ñaan sa aajo te ñaan aajo ju rafet bokk na ci ñaan yi nga xam ne tamit di ñaanal jullit yi wala di naan nit ñi nekk ci tiis wala dara yooyu it yu ci bare bari yàlla daf la koy dellu siwaat ndax innamal ahmaalu bi niyaati yenn yéene yi moo tax saa boo ñaanet na nga ñaanalaale jullit yi ndax waaye na nga jiital sa bopp nag sooy ñaan waaye dee ci boolewaale jullit yi waxtu bi ngay ñaan del boolewaale jullit yi ñaanal sa njabootu bopp gi la gën a jege nga ñaanal leen bokk na ci waxtu wi nga xam ne jàpp nga maanaam jàpp nga ba noppi boo noppee waxtu woowu nga jàpp ba noppi waxtu woowu dañuy nangu ñaan waxtu woowu asamaan si day ubbeeku rawatina nga jàng ay ba noppi ñaan waxtu woowu am nañu wax ne bu la neexoon nga jag inaan sëlnaaw fi laylatul xadr
ba noppee nga ñaan waaye waxtu la wu ñuy nangoo ñaan daal waxtu la woo xamante ni des na ci nangu ñaan kon jullit yi bàyyi ko xel. jullit nag yàlla daf ko bëgg. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon am na benn yahud bu mas a wax benn ci saxaaba yi ne sey jullit yi man de jaaxal na ma boo xamante ni yonent bi sallallahu seen yonent bi da leen a jàngal ba bu ñu dugg ci wanag xam na lu ñuy wax, bu ñuy génn xam na lu ñuy wax, bu ñuy nelaw xam na lu ñuy wax, bu ñuy lekk am na lu ñuy wax, bu ñuy dugg ci jàkk xam na tànk bu ñuy jiital, bu ñuy génn ci wanag bi tànk bi ñuy jiital ak bi kii seen yonent bi daal jàngal na leen ba bu ñuy dugg ci wanag sax am na lu ñuy wax ak tànk bu ñuy njëkkee bu ñuy mujj. kon yonent bi sàkku woon aw yiw rek moo taxoon ñu xam ne lim ñu indi lépp aw yiw la woo xamante ni warunoo bàyyi. jullit nag dara bàkkaar du tuuti ci moom waaye aw yiw tamit du xeebu ci moom. bàkkaar du tuuti ci moom, yiw du xeebu ci moom. te jullit ngànnaayam dëgg mooy ginnaaw mënoo sàcc, sa diine dalay tere sàcc, dalay tere njaalo, dalay tase yi ngay bëgg nag te yooyu yëpp bëgg-bëgg la buy dem ci yow. dee ko ñaan yàlla rek ci waxtu yi nga xam ne waxtu la yu ma ubbi buntu waxtu wu nekk nag yàlla moom ko ñaan yàlla ku jege jaam bi la tax yàlla ku jege jaam bi la nee na dee leen ma ñaan, dee leen tàllal seen loxo mi ñaan. bokk na ci booy ñaanee tamit ngay jublu penku jublu ci kaaba gi ñaan mooy waxtu wi rek penku wala xibla. am na ñu wax ne xibla, xam nga xibla moom jublu mag kaaba gi, waaye jublu penku daal bokk na ci sart ñaan ndax yàlla foo ko ñaanee sax mu nangu, waaye nag waxtu jublu penku daal mooy sart bi gën dëgër ci borom xam-xam yi. del booy ñaan nga jublu penku. waxtu wi nangu ñaani tamit bokk na ci waxtu nan waxtu wi muy taw, wi asamaan si di taw, waxtu woowu des na ci nangu ñaan. buy taw nii waxtu la woo xamante ni waxtu wu ñuy nangu ñaan la. kon ku mu fekkati muy taw da nga mën a ñaan, nga ñaan yàlla day nangu ñaan, asamaan si day ubbeeku. te loolu sax xañ na ikkam la ni waaye du ikkam bi dëgg-dëgg. yàlla asamaan su tëju ci moom ak ci ubbi ko mooyam, waaye borom xam-xam yi daal ñooy def seen ittihaati bopp ak seeni ak ñu yenn yi ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yenn yi ñu def ko seen ittihaat. ñu wax ne waxtu woowu waxtu wu ñuy nangoo ñaan la, waxtu tey taw. waxtu wi ñuy nodde wi ñuy nodd heure boobu dañ ci nangu ñaan mooy waxtu wi ñuy nodd bay toll ci xayaalal salaat xayaalal falaa. waxtu woowu dañ ci nangu ñaan. waxtu la même ak liqaam bu ñuy liqaam waxtu woowu tamit dañ ci nangu ñaan. bu ñu tolloo foofu nga gaawtu ñaan sa aajo lu baax, diggante boobu guddul waaye nga gaawantu ci ñaan sa aajo des na ci nangu ñaan. xam-xam yi wax nañ ko. ak ki nga xam dafa tëdd ba guddi ga xaaj ñaari xaaj wala ñetti xaaj wala ñaareelu xaaj yi wéy na nga jóg jàpp julli ñaan. waxtu woowu des na fi gën di gaaw di nangu ñaan. yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam wax na ne ana ñaar ñi nga xam ne xam ngeen ne wax nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy yee Faatu Bintu ak soxna Faatu Bintu ak Seydina Aliou di leen wax jóg leen julli, jóg leen ñaan, di leen ko wax jóg leen julli. boobu mi ngi romb Aysa muy nelaw, waaye xam na ne ñoom ñi ñoo ko gën a aajo wax Aysa. ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax mu def ko xam na ne yiw la, te yiw yi xam na ne Aysa ngëneel li mu am di tëddandoog moom di yeewu, ngëneel loolu bokkut ak ngëneel li ñële am nga xam ne ñoom ñoo tëddunoog yonent bi, bokkunoog benn néeg yonent bi. xam ngeen ne néeg bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ak béréb bi mu nekk la fay wàcc ci yiw du wàcc ci weneen ku keneen ne fu keneen fanaanu. moo tax wax na ne guddi tëdd na jéggi soxna Aysa muy nelaw, mu dem yee Faatu Bintu ak Seydina Aliou ne leen jóg leen julli te ñaan. wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kuy nekk ba guddi xaaju guddi waxtu guddi gi xaaj ay xaaj yu bari, ñetti xaaj ba ñaareelu xaaj bi woy nga woo sa soxna ne ko yee ko fëgg-fëgg, wala ku góor gi waaw nga fëgg sa soxna ba mu sonn déggu la nga daal di xëpp ndox ci nopp yi ne ko jógal ñu julli te ñaan. yàlla nee na kuy def loolu yonent bi nee na képp koo xamante ni tëdd nga ba heure boobu nga fëgg sa borom kër
wala sa soxna nga fëgg ko nee na nga fëgg mu biddanti na yeewul nee na nga dem wut ndox daal di ko ne jógal nu julli yàlla nee na yonent bi nee na yal na yàlla wàcce ci ñooñu yërmande ak njéggal ak njaboot ku barkeel. moo tax bokk na ci waxtu woowu loolu nag xam naa ñi koy def xañ na farlu am nañu ci farlu am nañu ci farlu bokk na ci waxtu wi ñuy nangu ñaan ñuy jàng alxuraan bu ñuy jàng alxuraan bu ñuy jàng faatiha ba àgg ci wala daaliina loolu dañ fi nangu ñaan waxtu woowu dañuy faral di nangu ñaan ak jëmmi alxuraan rek jàng ko rek rawatina waaye waxtu yi ñu ko gën a nangu loolu la ñuy kii nii ak waxtu wi nga xam ne jàng na alxuraan bay jàng xatmu bi bu ñuy jàng xatmu waxtu woowu dañ fay nangu ñaan waxtu woowu tamit moo tax jullit bi war na profité saa bu déggee ñuy jàng xatmu bi mu nangu mu ñaan bu ko déggoon ci télé wala rajo sax na ñaan ndax nit ki ni nga xamee ne li nga xool ci télé bi mu araam wala nga dégg ko ci rajo bi mu araam boo ko gisoon ak sa jaxaran wala boo ko gisoon jaxaran ni nga xam ni nga ko gisee ne araam na ci sa bët nii boo ko gisee ci télé bi day araam noonu moo tax ñuy bëgg nit ki mu yor commandam bu lu araam nari génn rek lu kii mu génn ko ndax xool googu ñu koy xool concentré wu ci yooyu ay lu araam la te dañ la ci bindal bàkkaar rek. bokk na ci bu ñuy jàng xatmu bi waxtu woowu dañ fay nangu ñaan wax na ne tamit waxtu wi nga xam ne nit ñi añ nañ bay taxaw arafa waxtu woowu dañ fay nangu ñaan arafa ñi taxaw arafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxajju arafa wax nañ ko sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki taxaw arafa ba noppi di xalaat ba xam dese na bàkkaar maanaam li mu bëgg a wax daal mooy ku taxaw arafa war ngaa rafet njortu ne benn bàkkaar yorutoo ko moo tax sallallahu alayhi wasallam ne nit ki bu taxawee arafa warututa yaakaar benn bàkkaar. bokk na ci waxtu yi nga xam ne tamit nan ko nangu ñaan mooy waxtu yoor yoor demee ba yoor yoor gi xam ngeen ne waxtu woowu sax am na ñu ciy julli yoor yoor naa ñi koy def taxul mu bari lool ci limu ñi nga xam waaye julli la gu am solo goo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sàkku naa wërsëg suñ boroom defal ma ko ci julli yoor yoor ma sàkku xam naa teewlootuma bu baax a baax di waaye addis la bu gudd boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam cee wax mooy sàkku naa gudd fan bi ma ko wër yàlla defal ma ko ci naafila guddi wala sàkku naa mbir mu aajo mu ki suñ borom moo taxoon ma ne la li ngay def danga koy lëkkaleeg jaamu yàlla boo ko defee yàlla da la cee da koy def mu ne sàkku naa gudd fan bi ma ko wëree suñ borom defal ma ko ci koor xeet yooyu la ko sun addis bi doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci juróomi mbir yoo xamante ni sàkku naa ko ci waxtu sàngam yàlla defal mi ma ko wëree ba wër yàlla fekk naa yàlla defal ma ko coot waxtu tàkkusaan waxtu woowu tamit wax na dañ ciy nangu ñaan waxtu yooyu nga xam ne julli tàkkusaan ba noppi wala waxtu tàkkusaan woowu ne waxtu woowu tamit wax na ne ñaari malaaka mu waxtu suba wi dane malaaka yi nga xam ne dañuy ñëw ñooy remplacer yu ngoon yi ñoom ñi ngi bu ñu xëyee bala noo wàcc tàkkusaan jot bu tàkkusaan jotee bu ñuy saante foofu waxtu woowu neen waxtu la wu malaaka yi di joxante ñii di dem di rencontre ñii di sogo jël service waxtu woowu dañ fiy nangu ñaan mooy waxtu woowu waxtu tàkkusaan bokk na ci waxtu yi tamit yi nga xam ne dinañ koy nangu ñaan mooy waxtu am na saa su nekk ci ajjuma boobu dafa xaw a lënt am na ci ñenn ñu wax ne jamono yi imaam bi xutba la am na ñu wax ne ci tàkkusaan gi la am ñu wax daal ci tàkkusaan yi ajjuma ji la wala dara am na borom xam-xam bi daal taxawuñ ci benn place waaye wax na am na saa su nekk ci ajjuma waxtu woowu loo ñaan suñu borom daf koy nangu waxtu wu gën a gaaw ci nangu ñaan la waxuñu nag borom xam-xam yu ne ñu wax ne jamono yooyu imaam bi toog ci minbar bi la bi day xutba la jamono boobu waaye am ñu wax ne ginnaawam la am ñu wax ne ci tàkkusaan gi la am ñu wax ci ñu bari daal xam naa waxtu la moo tax li ci gën a lëng daal mooy àjjuma jëpp nga jéem ko di ko taxaw di ko ñaanal di dàkk
saa soosu ndax day wëndeelu xëy na mën naa nekk ci jamono bi wala mu nekk ci jamono bi. bokk na ci alxamis takkusaani alxamis bokk na ci takkusaan googu dañ ciy nangu ñaan takkusaani alxamis bokk na ci li gën a gaaw na boo ko mooy wax ni na bëgguma wax ne waxtu wi rek dañ ciy nangu ñaan wee duñ ko nangu waxtu wi gën a gaaw a nangu ñaan laa bëgg a jubloo wax même bu ma juumee noonu loolu laa gën a jubloo wax ne waxtu la wu gën a gaaw a nangoo ñaan boo xamante ni waxtu wu ni nangoo ñaan la. xam ngeen ne bis yi noonu la topploo bis yëpp daanaka ay bis la waaye ay waxtu la yoo xamante ni ak yenn xañ na sax di nga am yoo xam doo ko indi waaye bokk na ci guddig laylatul xadar bokk na ci waxtu woo xamante ni waxtu am na ci saasu ci nekk wala benn jamono am na ñu wax ne sax guddi gi yëpp am na ñuy wax ne kii am na ñoo xam ne sax tax guddi googu dafa xaw a lënt ndax ñenn ñi waaye ci fukki fan yu mujj yi daal la moo tax fukki fan yu mujj yooyu yëpp ñu bëgg nit ki daanaka jàppe ko guddig laylatul xadar bu defee gi guddi jàppaat ne ngëlëkat mooy guddig laylatul xadar man démb li ma doon def dama kii jàppaat noonu. am na ñu wax nag ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafa wax ne ci fan yu tool yi la ñaar fukk ak juróom yi wala ñaar fukk ak benn wala ñaar fukk ak ñett wala ñaar fukk ak juróom wala ñaar fukk ak juróom-ñaar am na ci ñoom nag dañ koo dàkk ci ñaar fukk ak juróom-ñaar ñoom ci lañ ko yemale rek ne xañ na koo guddi la waaye am na ñoom dañoo jàpp yëpp gis ngeen ne boo xoolee sa guddi fukki fan yu mujj yi boo seetloo fii ki ko fi gën a def mooy sëñ Mourtala Mbacke yàlla na yàlla dolli ay leeram ak ngërëmam bokk na ci sunna si mu gënoon a saxal soo xamante ni ñëpp a ko xameloon te sunna soosu bari na ñu bari ñooy dégg ñooy wax na saxaluñ ko maanaam fukki fan yu mujj yooyu am na ñoo xamante ni saxaluñ ko woon waaye kin gënoon a xam fii ci Sénégal mu saxal ko bokk na ci sëñ Mourtala moom daf koo saxaloon muy sunna soo xam ne ñu bari saxaluñ ko waaye moom saxaloon na ko moom lañ xamoon ci sunna soosu moo gën ko fee. guddi laylatul xadar nag boroom xam-xam yi dañoo wax ne bu fekkee ne jamono bi ñuy ñaan nee na jamono boobu am na ñu wax ci jamonoy fajar yi am ci wax ci jamonoy kii moom daal guddi waaye guddi gi daal lañ gën a kii am ñu wax nag ne ñoom seen tegtal bi nee na bu fekkoon ne yàlla daf laa nattoo fekk la ci biir géej nee na màndarga mi lay jox pour nga mën a xam ne waxtu wi jot na waxtu wi ni nangoo ñaan nee na géej gi xam nga day baaxoo wi xaram waaye nee na boobaa géej gi day lewet saf sap suukar nee na waxtu woowu saa boo ñemee rek fekk mu mel noonu xamal ne waxtu woowu la ñuy nangu ñaan ñi borom xam-xam yi nag ñu àgg ci ñooñ ne heure boobu boo ñemee géej gi day lewet day saf suukar nee na waxtu woowu ci la ñuy nangu ñaan loolu nag du jamono ñëpp a ko mën a xam xañ na ki mu fekk ci géej lañ bëgg a wax lool rek muy day nangu ñaan. waa naan waxtu woo xam ne tamit day nangu des na ci gaaw a nangu ñaan muy waxtu wi nga xam ne dangay naan ndoxu sam-sam nee na waxtu woowu day des ci nangu ñaan waxtu wi nii naan ndoxum sam-sam waxtu woowu des ci nangu ñaan. xam ngeen ne naan ndoxu sam-sam naan ndox yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñu wax ne da daan naan dina naan di toog daan naan di taxaw. am na ñenn ci borom xam-xam yu wax ne ñaari addis yëpp buy wér la naan di taxaw baax na naan di toog baax na waaye ñenn ñi dañoo wax ne li taxoon mu daan def lu ngànt la saa boo ko gisee mu taxaw naan ngànt la woon ngànt nag bokkut ak loo xam ne lii dañ ne sart la waaye ku ko mënul ki ko mënul moom wàcc na ko waaye ki ko man yonent bi nag wax na ne daana taxaw di naan daana kii waaye nag dañoo wax ne ngànt ñenn ñi dañ ne ngànt la ñenn ñi daana taxaw di naan ba tax na ñoom dañ waaye ku jàppal bi ci gën daal xam naa xañ na mooy bi ni toog di naan ndoxu sam-sam bokk na ci tamit ci jamono bi nga xam ne des ci nangu ñaan yi nga xam ne waxtu ni ñaan la waxtu wi nga xam ne ginaar day sab ginaar waxtu woo ko dégg mu sab bu dee waxtu fajar wi wala waxtu yi ni kii waxtu yooyu dañ ci nangu ñaan waxtu yooyu nga dégg ginaar di sab wala nga dégg ak jur gu ci kii sax xam nañu wax ne ak jur gi ba ci fas wi ŋaaw wala mbaam wi ŋaaw wala xeet yeeg yu yëpp ikkam la daal xañ na boo xamante ni bu yàlla di nangu ñaan la xañ na waxtu ni nangu ñaan la bu dee ginaar guy sab soo ko déggee diggante bi nga profitoo ñaan
bokk na ci tamit waxtu wi nangu ñaan bokk na lool ci sa téere sëriñ bi boo demee ak kii dina ko wax ne waxtu wi nga xam ne xale bu ndaw day dal jàng alxuraan day dal ba siin mim nee na diggante boobu des ci nangu ñaan. xam ngeen ne foofu sa wax nañ ne diggante boobu xale bi dal jàng ñaar ñetti araf yooyu nee na diggante boobu jéggal na ndeyam jéggal baayam jéggal sëriñ bi koy jàngal ak xale bi kon waxtu la woo xamante ni waxtu wu ñuy nangu ñaan la. waxtu woowu xale bi di dal di jàng alxuraan di dal waxuma dal nag beneen jàngum diine laa wax nag waaye waxuñu jàngam ay français ak yooyu bëgguma woon a wax noonu français sax waaye njàngam diine laa bëggoon a wax noonu rek waaye pour mu leer xañ na mooy kii gën a kii ginnaaw nit ñi moom ñaari njàng yooyu lañ xam njàngam diine ak kii njàngam diine daal bu xale bi dalee ba siin mim jéggal na ndeyam jéggal baayam jéggal sëriñ bi koy jàngal jéggal xale bi waxtu woo des na ci nangu ñaan. bokk na ci waxtu yu bari yoo xamante ni nag waxtu yi nangu ñaan la waxtu wi nga xam ne nit ki bu demee ci dëkk boo xamante ni dëkk fa woon dëkk bu musta mooy yàlla dëkk boobu des na fa nangu ñaan dëkk bi nga xam ne dafay dem dafa dem dëkk bu mu miinut daal boo xam ne mosu faa mooy yàlla bu fa ñaanee yàlla dina fay nangu ñaanam. ak ki nga xam ne tamit dafay seeti xaritam rek li wacci laay daf koy seeti nii rek seeti wu ngir benn intérêt jamono boobu muy dem jamono yooyu tamit dañ di nangu moom buy ñaan yooyu ñaan ak jamono ba des na ci nangu ñaan nga xam ne moom day dem di seeti xaritam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala yàlla mas naa gis kenn mu yebal malaaka yi ci àddi suxusi ne ko demal ci waa jële nga laajal ma ko fan la jëm. mu daal di karwaa ji ne ko waa yow foo jëm mu ne ko man damaa jëm fii ci dëkk bii rek mu ne ko koo fi seeti mu ne waa ne ko dangaa xanaa danga faa am rendez-vous mu ne ko déedéet mu ne ko xanaa dafa am lu fa xew nga fay dem mu ne ko déedéet mu ne ko xanaa kon da am lu fa xew rek lu xew foofu ci programme ba fa xew xañ na mu ne ko déedéet man da am sama xarit boo xam dafa nekk ma gëjoon koo gis li dëgg-dëgg ma gëj koo gis moom laay dem di seeti ji nii mu ne ko laa boo def sa xarit rek mu ne ko waaw mu ne ko boo demee ne jéggal naa la jéggal sa xarit boobu ngeen di seetaan sa xarit bi ngay seeti ngir yàlla. am na nag ku ci waxoon lu am solo nee na boo jógee ne dangay seeti nit ngir yàlla seytaan moom da koy yàq naan waa dem ak loxoy neen rek ci nit nga dem rek jóg nii rek di seeti nit rek doo wut dara sax mënoo woon a wut fii dara loo ko yóbbaale wala nga nekk ba jekk ko nga soog yar dara dem yóbbu wax na dëgg nag moo gën am demee loxoy neen nit ak ni ma ko gëj a gisee daal loolu léegi bu ko defee loolu mën nga koo waaj ba laa xadara mën na laa dem sax ba tàggale jamono waaja bu fekkee feebarul woon nag dee moom kenn xam na ne ajuwul ci feebar xaj na ñoo koy gaat nga noonu waaye ajuwu ci ba wala yow mi ko doon def nga dem ba mënatoo ko wala feebar dugg la fekk yiw wu rëy faat na la foofu fekk na seytaane mooy bañ nit ki lu muy amee lu baax. mbokk yi xam naa ne lii lu bare la lu nu war a wax ne lu ci dëng nag ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax di ko jéggalu. sëñ si xàll yu nee na fii daa xaw a naqaree jàllale message nee na ma Tuubaa daa naqaree jàllale message waaye nag àggoon na ci sax ne ma xam nga message bi lu koy jàllale mu ne ma njuur man ko loolu da xaw ma ko mu ne ma njuur moo koy jàllale xam naa njuur moom sëñ Seex Faal Mbawar moo koy gën a xam xañ na dinaa ko laaj njuur mooy lan ñu ngi koy siyaare wàll baax di ko nuyu kon mbokk yi ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla defal nu jéggal di ñaanal soxna gàdd bu so di ko ñaanal yàlla sàmm ko te wéral ko ak mbalu njaboot soxna moom di ñaanal sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm ak njabootu soxna benn di ñaanal sëriñ Mouhamadan ibnu Cheikh Abdou Lahad nga xam ne yal na ko yàlla taxawul boppam te yàlla àggale yéeneem ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah